comme ni ñu mën a defaree suñu propre ciment ci suñu calcaire wala ñu koy jox waa bitim réew ni ñu mën a équiper armateur sénégalais yi ba ñu napp jën ak thon yi au lieu ñu koy jaay tubaab yi ñuy jox tubaab yi licence ñu koy napp noonu la ñu mën a implanter usine bu ñu defar ay batterie parce que 160 milliards la ci Mali def maanaam li ñuy tabaxee suñu stade moom lañ loolu la ci Mali def pour nu mu tuddati am usine buy defar ay batterie léegi ku nekk daf lay jox norme batterie certification ISO nga defaral ko batterie comme ni mu ko bëgg ci norme yi mu ko bëgg ci puissance yi mu ko bëgg ci volume bi mu ko bëgg ngay jaay bitim réew ci zircon bi tamit zircon la ñuy defaree écran tactile yi ak yu tactilul yépp parce que dafa am lu ñuy wax des verres spéciaux seetu bu daanoo day toj te day tasaaru boo ci defee sa loxo mënu la génneel benn application boo ci defee courant da lay masse conducteur la alors que bii semi-conducteur la léegi mën nañ ci liggéey lu bari wala lu jëm ci xarala yi kon tey jii mënoon nañu dem ci transformation di defaral société yépp ay Sony Samsung LG ay écran ci norme ñoom yi ñu ko bëgg ba noppi di ko jaay bitim réew ku sa écran téléphone ma sa toj ngay jënd écran boo gisee lu sew lañ lay jaay lu mel ni plastique loolu la te des fois ñu jaay la ko 30 000 lu tuuti loolu nga def ko sa téléphone boo bësee application ubbeeku effet tactile boobu sensotronique boobu verres spéciaux yi zircon di produire moo ko mën day produire tamit wañ gu weex bu ñu tuddee zirconium parce que bu ñu ko lakkee day oxydé wu dootul tudd zircon mais même matière bi la boo xam ne dañ koy utiliser ci technologie de pointe parce que fépp fuy tàng wañ googu rek a fa mën a dem parce que day supporter tàngaay ba 3000 degrés du fond ci lay commencer fondre ba 1950 degrés dafay intact four cuisinière yi ci kër yi àggul 300 degrés yi ci gën a tàng 300 degrés la mais bële day dem ba 1950 degrés kon lu tàng comme réacteur nga xam ne day génnee safara boo ci bëggoon a def pièce bu ñàkk fayda comme écrou wala vis mënul nekk wañ parce que day rouille zirconium rek la mën a nekk wañ gu weex kooku rek moo ko mën a téye ba noppi conducteur courant la en même temps dina permettre nga graver circuit intégré ci biir réacteur bi nga xam ne ci sa tableau de bord day affiner day compléter sa ay paramètres de vol foo xam ne boo fa defee fil day rouille mënut a nekk matière boobu rek nga fa mën a def donc kooku ci satellite ci fusée ci missile ci centrale nucléaire mënu ko ñàkk parce que cœuru réacteur bi nga xam ne la ñuy dugal uranium bi xamb centrale nucléaire yi foog ñu def ko ci benn mbar benn wañ bu rond bu tube boo xam ne uranium bi foofu lañ koy dugal wañ googu nag la ñuy roof ci xolu réacteur bi nga xam ne mooy tàng parce que cœuru réacteur centrale nucléaire 700 degrés la alors que zirconium ba 1950 degrés du yëngu maanaam du taweeku du dilaté wu na mu toll lay toll na mu mel lay mel kon lu pièces yooyu ay tube la rek ay tube wañ la yu comme tube wañ rek mais épaisseur bi ngay respecté ak longueur bi ak diamètre bi loolu Sénégal aussi mën na ko produire ci base certification ñi nga xam ne ñoo koy kii mais dañuy jaay matière brute bi noonu Areva di ko defar di ko jaay monde bi yépp pour seeni centrale nucléaire Areva tubaab bi parce que Eramet ak Tizir dañu lëkkaloo ak MDL bi nga xam ni moo gàddu woon licence bi ñu tuddee ko Grande Côte Opération pour tubaab yi doog ci am comme Total ni mu yéexee ci suñu bloc yi rek fekk bloc bu ñu joxe woon mu jël ko après ñu jox ko des du géej gi après mu jël ingénieurs yi blocu Saint-Louis bi ñoom ñooy defar plateforme yi yeeg brise vent beeg yooyu donc ñun mën nañu dem vers la transformation verre ñu ngi koy defaree suuf su set nag sable extra-siliceux mooy suufu dune Malika ba Saint-Louis suuf soosu la bu extra-siliceux direction des mines xayma na ko 98,6% de silice pur moo ci nekk silice mooy donj suuf bi nga xam ne amul pënd amul poussière parce que bu dee suufu koñ bi xëy na bi Moodu doon tabax jaloon na ciment amoon na ay saleté fas yi fa romb am na lu ñu fa bàyyi
xobu garab yi am na lu ñu fa bàyyi suuf soosu dootul doon suuf kese mais day ànd ak pënd boo xam ni bokkul ci suuf sa mais suuf soo xam ne dafa set comme suufu dune nga xam ne lépp donje ba la ñun suñu taux de silice 98,6% la kon loolu la ñuy defaree verre dañ koy togg ba 1000 degrés mu ndoxe boo ko seddalee mu nekk verre moom la ñuy defaree verre creux verre plat am na benn usine clé en main bu ñu waroon a délivrer pour mu defar 140 tonnes de verre creux et de verre plat par jour kon loolu projet la bu ñu mën a mettre en œuvre ci ressource bu ñu am boo xam ne xamuñu ko te verre yooyu mën nañ ci def aussi boo weesoo jumtuwaay parce que boo xoolee dëkkuwaay tabax yëpp verre ngay gis ci façade bi kon verre foo sànni sa bët ñiy déglu fu ñu sànni seen bët dinañu gis verre bu bokk la gi ñuy naane bokk la gi ñuy seetoo boo duggee sa oto di nga gis verre boo duggee sa kër di nga gis verre boo demee ci mbedd mi di nga gis ay baies vitrées partout y a du verre ampoule yeeg lampe yeeg tout donc loolu lu am solo la te lu mën a jar bitim réew la parce que boo demee dëkk yu mag yi ay Dubaï New York gratte-ciel yëpp façade yi verre la asamaan si sax day reflété donc matière boobu non seulement mën nañ ci def yooyu yëpp mais mën nañ ci aussi def ay panneaux solaires parce que panneau solaire mais verre la boo xam ni dañ ci incrusté ay filaments d'argent loolu du technologie bu compliqué même bu compliqué da ngay importer technologie bi chinois boo fay mu indi la usine clé en main encadrer la sa personnel nga def sa production kon yooyu yu mën a jëmale suñu économie kanam la te bëri na ay ressources yoo xam ni am nañ ko lu mel ni tourbe nga xam ni mën na nekk tos ci mbay mi nga xam ni non seulement tos la mais day guus day téye ndox boo roosee tey ndox bi mën na ci des ay fan ba noppi engrais naturel la loolu mën nañ ko exploiter mën nañ ci defar tamit ay donj maanaam briquettes yooyu ñuy tuxkatu chicha yi di taal loolu tourbe la briquettes yooyu ñuy defaree barbecue Europe maanaam genre këriñ boobu loolu tourbe la da nga koy compacté mu nekk maanaam comme këriñ te booyam moo gën a set du fett du saxaar te dafay tàng jër rafet donc loolu du fi jeex Malika ba Saint-Louis alumkaañ bi yëpp loolu la Casamance la fa nekk ay xayma ay études nee nañu mën na couvrir suñu besoin énergétique pendant 50 ans te mosuñu koy exploiter mu ngi fi par contre waa Dangote usine ciment bi la ñuy defaree courant tourbe boobu la ñuy defaree courant waa ICS Senelec jaayu leen de tourbe boobu la ñuy defaree courant centralu Bargny tourbe boobu la ñuy defaree courant mais dañ koy dem jëndi Afrique du Sud te mu ngi fi du jeex kon bëri nañu ay ressources yoo xam ni mën nañ ci sukkandiku pour développer mais dañuy jël ay licence di ko jox tubaab bi damay bañ a guddal mais Sénégal wax dëgg yàlla wàccoo na ak ñoom ñu ngi nii nag di jëm ci suñu première gouvernance pétrolière et gazière te waajaluñu suñu bopp ci wàllu investissement ci domaine boobu parce que dañu war a am une deuxième raffinerie bu mag ci foo xam ni du zone édificante yi maanaam du dëkkuwaay parce que SAR mu ngi biir mbaaw ay dëkkuwaay ko wër amatul emprise sécuritaire léegi pétrole bi war a génn Sangomar Jifeer ñoom dañu nekk di construire benn sea line benn tuyau ci biir ndox bi bu jógee Sangomar dem SAR dañu bëgg a yokk capacité production SAR bi nga xam ni 1,2 million tonnes la par an ñu yokk ko de 5 millions de tonnes supplémentaires pour mu mën a produire 6 millions de tonnes parce que ñoom xayma nañu ni Mali 2 millions de tonnes lay soxla par an ñun 4 millions de tonnes la ñuy soxla par an donc bu ñu dollee SAR 5 millions de tonnes donc dina mën a couvrir Mali ak Sénégal alors que loolu day tax SAR doon ak bombe ci biir Dakar parce que SAR waratuñu dolli capacité am bi nga xam ne daf ko yokk ba mu sës ci 1,2 million mais xel bi mooy ñu defar benn raffinerie bu bees ci zone Fatick Foundiougne bi nga xam ne fa la xéwal bi di jóge parce que Jifeer Sangomar région yooyu la donc foofu bu ñu fa defoon benn raffinerie bu mag yóbbu fa pétrole bi di ko fa liggéey dana impacter population yi fa nekk parce que ñu ngi naan équité territoriale fa xéwal bi jóge ñooñu dañ cee war a jëriñ
waruñu jël xéwal boobu indi ko ba Dakar di lorwaat Dakar ci insécurité parce que loolu bombe la au cœur de Dakar léegi fële am na nand foy gu bëri boo xam ne mën nañ fa dagg ay hectares yu leen neex def fa raffinerie di fa defar gaz ak gasoil ak essence nga xam ne camions yi jógee Mali dootuñu soxla dugg Dakar pour approvisionner wu mais région de Kaolack la ñuy yem ñëw jël seen carburant dem seen yoon dana gën a gàtt ba noppi état bi sax bu xalañee mën na créer ay oléoduc maanaam ay tuyaux yuy dem ba Kidira nga xam ni camion Mali yi dootuñu sax dugg ci Sénégal foofu la ñuy ñëw root daal di dem seen yoon yooyu la ñu war a waajal suñu bopp. am na lu ñuy wax aussi complexe pétrochimique maanaam pétrole dafay génnee loo xam ni day defar produit yu bëri ay plastique ay caoutchouc ay polystyrène ay mélamine ay PVC ay bâche ay chamoisine genre tissu ay taffetas genre tissu ay éponge les mousses xeet yooyu yëpp ay bakélite maanaam li ñu naan incassable emballage yu bouteille plastique yi chaise plastique yi chaise li ma toog nii bras bi mënoo wàqi suuf ba gis matière bu mel nii matériau composite la nga xam ne dañ ko defar suñuy bouton chemise ak bikk yu ñuy bindee yooyu yëpp ay dérivés de produits pétroliers la yoo xam ne pétrochimie moo koy génnee sans compter les fluides loolu nag pour nga am ko dafa am benn matière composite bu ñu tuddee polypropylène genre araw la bu weex tàll day mel ni comme araw fondé mais day weex tàll ay bul yu ndaw yu weex tàll lay doon donc yooyu ci sa formule chimique bi nga am yaa xam ay chaise plastique nga bëgg a defar yaa xam ay ndab nga bëgg a defar en mélamine yaa xam ay panneau plastique ak siwo plastique ak satala wala dàll nga bëgg a defar yaa xam ay matelas nga bëgg a defar libaane yi fi am ay industrie yi defar ay matelas ak ay dàllu plastique dañuy importer matière boobu pour defar ko donc loolu pétrole lañ koy defaree ak gaz bu tudd propane kon loolu war nañu xalaat benn complexe buy defar produit yooyu nga xam ni industrie sénégalaise dana am lu ko alimenter en intrant industriel nga xam ni dañu mën a def ay produits manufacturés ci ku nekk ak xalaatam ak projet am dana ko mën a doxal donc yii nga xam ni gisuma ko ba noppi plus maintenant un terminal méthanier parce que méthane mooy xeetu gaz bi nekk biy génn Saint-Louis te li nekk Kayar ëpp ko li nekk Jifeer Sangomar ëpp ko war nañu xalaat tamit foo xam ni day liquéfier gaz bi di ko regazéfier loolu la ñuy wax terminal méthanier investissement yooyu yëpp gisuma lu ci état def ci koo xam ni premier barilu pétrole am ak premier mètre cube gaz am mu ngi koy séntu décembre bii ñu nekk au lieu ñuy investir ci yeneen yoo xam ne donte am na solo la ñu def ci béton ci jam ñaaju yëpp pendant des années defoon ko ci gàttandu infrastructure de développement yooyu moo gënoon kon mënuñu gën a guddal wax bi mais dañu bëggoon prouver rek ni Sénégal am na moyen financer développement am bu fekkee ni jublu ñu transformer li mu yor parce que mënoo yor usine bu toll ni ICS muy produire phosphate Macky Sall dem États-Unis di tàllal loxo Biden naan ko na ko jàppale na jàppale dëkku Afrique yi pour ñu am accès aux engrais et aux semences te engrais phosphate bi moo koy defar Indiens yi dañ koy jël yóbbu ko transformer ko urée phosphate 10-10 ak yeneen xeet yépp ñoo dugal ay bateau fii jaay ñu ko te fii la phosphate bi di jóge ba nekk dendoor yi moo gën a mucc ayib kenn du ko transformer noonu lañ koy génnee est-ce que xam ngeen ni Bakel kii Bambey mu ngi fay produire 1 million de tonnes de phosphate par an benn société bu tudd Avenira lëkkaloog Baobab Mining te Mimran moom ci 20% Mimran mu ngi ci industrie extractive parce que même hors du Sénégal Mimran mu ngi jël yépp 20% te marocains yi ñëw nañu pour jënd li des tamit